te muy nuru lu metti ci moom bi mu yegsee ak cant la ko jënde dëgg la mooy sant li leen ma sama borom yàlla sama borom mi ma may yi ak yi ma teg nattu bii ki ma teg natt yi kon wa in manata faridan wa sabru waaw liyee koy fi loolu moo koy dëggal jërëjëf sëñ Amidoune jërëjëf sëñ Moustapha suñ xol sedd na yow dañ lay bëggee da nga lay bëggee bu wér a wér borom xam-xam nga buy dund sëñ bi te loolu la ñu soxla bayit yi ni ko sëñ Amidoune di waxee noonu nga koy firee loolu la ñu bëgg wóoyoo ko jéemoo koo segg di ko tenir déedéet ngir di ko envoyé nit ñi déedéet ni ko sëñ bi waxee loolu nga koy dóoree gaa yi ku am kàttanu téye ko dëgg la ku ko amul seetal foo aw waaye sëñ bi moom mbindam li qalamihi ixtasha arsul baaxi la wax sama xalimaa ngay màndaxee ca ron ars sëñ Tuubaa mbindam day yëngal ars ak kursi yu loolu moo waral mu bari kàttan moo tax bi ngay wax léegi mbind mi maa ngi yëg ne yow mi koy wax waxatoo kook làmmiñ waaye sa xalbu bi mooy communiquer sa xol bi mooy wax ndax kàttanu mbind mi moom rek ñu mën a dimbali bañ am kàttanu mën a wax mbind mi waaye kenn ci ñun ku am doole yi mën a communiquer mbind mi amut ñëpp néew doole ci wax mbind mi ndax mbind mi day taxawaayu kàttanam moom sëñ Tuubaa loolu mooy feeñ ci li nga doon wax léegi sëñ Moussa di ko firi ñoo ngi nuyu sëñ Jaasa Juuf bu baax moom sama féete la maa ngi koy béggee bu baax ak kuréel bi mu àndal waaw góor dangaa ñëw rek bégal nu dañuy soxla mbégte noonu dëgg la bi ñuy wax léeg-léeg wax ji yéeg na waaye bi nga ñëwee da nga koo températuré ba mu tolloog nun nu bég dañuy soxla loolu waaw góor sëñ Jaase sëñ Amidoune Bakke sëñ Touba day lii mu dund ci ay coono damaa wax ne bëggunoo xeete li moo tax mu lugge ko ne kaay leen sant le ma yàlla waaye sëñ Touba bi mu ñibbisee donc mag ñëpp arñee taxaw bu ne woon kaay leen jàppalewaat ma dellu ñu fayu mbooleem luñ ma defoon mag ñi dañuy jeex rek waaye kon dañuy dem waaye bi mu ñëwee da leen a lugg defal leen ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u jéggal naa leen turran ñoom ñëpp ñu ne ko lu tax mu ne li wajhi man yàlla mi dox sama digganteek ñoom ba mënuñu maa lor moo tax ma jéggal leen maa yomba gi nga doon wax léegi Abdoulaye Salim nee na kambuk 18 mètres lañ ko fa gasal moom sëñ Touba kambuk 18 mètres kamb goo xam ne yemuñu ci gas ko waaye dañ koo sofe ba mu tàng jër Abdoulaye Salim nee na picc mu naaw téeméeri mètre tiim kamb gi tàngoor wi ci boppam moo lay jëlee ci kaw indi la ñu lal ca lu woyof ne ko fii neex naa jaamoo yàlla sëñ Touba nee na ma waaxu wuti kamb ga rasulullahi ne cëpp fi sama kanam ne ma fii kamb la pièce la sëñ Touba nee na mën a bismillahi teg sama tànkom di joor tàbbi ci biir kamb gi sëñ bi nee na bi ma tàbbee ci biir kamb gi wuti ci biir nee na tawreet ak injil ak zabuur ak alquran téere yépp dañoo njëkkalante ngir laltaayal ma waaye nee na alquranul karim ëpp leen kàttan laltaayal ma mu wàcc ci kaw alquran sëñ Tuubaa nee na foofee ca kamb ga laa njëkk a dunde barsàq nee na fa laa ko njëkk a dunde ci kamb googu tubaab yi suul kamb gi takk ay bagaasam bindu bi leetar yónnee ko Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti ne ko ki ngeen doon liggéeyal ki leen fi bàyyi woon ki ngeen doon liggéeyal ki àndoon kay day dund loolu ndax gabon ji la dund moom ku dund loolu mënoo koo comprendre dëgg la gabon ku fa dem ca ngay xam ne sëñ Touba ku ñàkk nawle la sëñ Touba ku ñàkk morom la sëñ Touba ku jàmbaar la xoolal lettre boobu dañ koo bind yónnee ko sëriñ bi xamal ko ne moom borom Daaru Muxti ki ngeen doon liggéeyal bés ni ki tey jóge na fi kàmb googi Abdoulaye Salim nee na naarun ta ajjaja hal yunji tariqa biha illa munajji qalilillahi min naari nee na yàlla mi suturaaloon Ibrahima ba ko Numruut sànnee ca kàmbug sawara ga te faatuut mu ne yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima nee na yàlla moomee moo dimbaliwaat sëñ Touba ca kàmb googee soxna Mariama Bousso sëñ Abdou Laatoum sëñ Touba nee na moo ko fa génnee nee na malawul ala fekk na ko fa muqarrabina yi fekk nañ ko fa Cheikh Abdoul Qadir Jilaani fekk na ko ca kàmb googee Cheikh Ahmad Tidiane Sërif fekk na ko ca kàmb ga Abu Yasidil Bustani fekk na ko ca kàmb ga kenn ku ci nekk tàllal nga ko loxo ngir génne ko sëñ Touba ne leen dem leen ma xaar sama borom mu ëpp kàttan ci man te mu ngi may gis mu ëpp kàttan ci man mu ëpp yërmande ci man nee na kàmb googee soxna jaara mu sëkk ci mbagam ne ko si feet ne ko demal liggéey li sa borom ñii dañ lay tardel sëñ bi ne wërëñ jàkkaarloog moom muy soxna Mariama Bousso maam jaara ka tëdd poroxaan nday ju mat ndayangoo mbaa xam nga ne ndakaaru gii biñ ko fi indee ñetti fan yi mu fi des teñ tàbbal ko ca néeg bu tar bu lëndëm boobee mu dem banaa su ma ko fàttalikoo damay bëgg a fab gobar dal ci kaw noon yi foofee sëñ Moussa Ka nee na soxna jaaraa ko fa njëkk a feeñu di ko ñaax te di ko dolli daara naa ko Ahmadou mbaa xam nga ne lislaam yow dong la dese ne ko Cheikh Amadou Bamba mbaa xam nga ne boo delloo ginnaaw lislaam fay sëñ Moustapha Lo sëñ Daam laa dégg mu nettali lii may wax sëñ Moustapha Lo nee na
soxna jaara moo ne sëñ Touba keroog bi nga ganee jamono ca Mbàkke Bawal 1853 li nga njëkk a wax ci sa gémmiñ mooy laa ilaha illa allah muhammadur rasulullah nee na ko keroog bi nga ganee jamono li nga wax mooy yow yàlla danaa la jaamu lu la kenn mus sa jaamu waaye yow rasulullah yi danaa la tagg lu la kenn mus sa tagg daan na ko kon bis bii moom la yàllay waajal ngir yen la ko l'islam yow képp la dese yow ci Amadou Bamba xoolal maa yomba googu dafa wax ne foofee ñu ko wàcce woon muy île boobee 1895 mbaa xam nga ne ba fii may wax ak yow nam meloon ci taraay ak diisaay ak mittiwaay noonu la mel maa yomba ñi fa dem xam nañ ne du barab bu nit mën a vivre kenn mënu faa dund du barab bu doomu aadama mën a dund xoolal foofa 9 mois yëpp day taw foofa 3 mois rek la ñuy am saison yuñ dul taw waaye fii ñu nekk ñun fii ci Sénégal ñetti weer rek lañ ci am muy taw waaw moom da koy dund ñetti weer rek lañ ci am yu dul taw fii waaye bu dee nag maa yomba 9 mois yëpp day taw juróom-ñeenti weer yëpp day taw maa yomba beneen bi ci topp mooy dafa am yenn xeeti ndegment yu fa nekk yoo xam ne amul benn environnement bu ñu nekk du Afrique mbaa xam nga ne sëñ Amidoune bërki démb laay gëstu ci professeur Niang sëñ Modou Niang